Ça veut dire merci beaucoup. Amna est impacté. Gourmand Askan Waza. Mais Bayeri, tu as dit l'intitulé. Est-ce que. Après, je vais vous dire que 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 colonel bi site bi la jotel de goma de site bi ak fiñe la jotel waye tribunal bi neena nañu nango ay matériels bu gan ngay dani ay auto mak ñoomin sen takti na la jotel ah koku nak moussa lamer xamna ni mom luñu yaatal après la le soleil yene kay ñew ak ñun ci autoroute aéroport international bi les jagn mbour thiès tronçon bi digg décembre nañu ko joxe tronçon bi ah de nga lol dakar tayeb ci ñew ak ñin mangok Far limited. Nous réaliser. Nous avons pétrole 2014. Amul ken ko def ci aduna bi wa copper gogo milliards yoy Macky Sall di neub askan wi ana khalis bi ana ko tek li Fabrice nan ana khalis bi naka tek ci penc mi wa baxna de nga lolo journal bi ñew ak ñun ba legui ni la ci bugan ngay dani victime de sarnama mo dugg ci politique de c'est ça non goy taxa taxate lu ñor ñu wax lu ñor ñu wax état di song gauche ak droite billah de nga jamono fara jay ba ci ma dikke nan la njumale ablaye wad di leke ay ñi nga xamne ñoko wara don mom le journal bi dik tay jamono fara njay la wax ba legi ma da wax li exclusif yene ka ñew ak ñun ci train express regional mi ngi tot rew mi de leral askan wi de neena ñu gaay train bi limu def ci tengee jek liko war yoon ba dugu tengee day neena yu sumbar gande bu yebo legi ñu taraat ko benen tour ag de yag de egg de ag de doyna war liberation yene ka ñew ak ñun ci Abdoulaye Wade ak Soukri Ganem waji de limu wax tam doyna war de financement libye mom waji digënté Abdoulaye Wade Sarkozy ak ñoomine sen ak ñoomine sen kon ba source a ñew ak ñin ci est ce que xam nga lan motax ba nguur gi fim nek ni fipu ndox mi nga xamne duñ ko watu ba duñ fay ndox li tax Mansour Faye jek jek fipu ben milliard japp ben milliard ak ñaari témèr ci ay millions le nguur gi def té bokul nak ak 800 millions yi nga xamné da koy defu magal joté ki lé à part xey way 800 millions mo tax ñu fipu dé lér la la wax dé lolo tax ñu fipu dé gouvernement bi fipu wayé nak journal bi néna Mansour Faye chamignal marém na xamné gis nga Touba statut spécial la Touba dafa am borom té ñaar fukki forage ak juroom ben yi fa am yépp ay def ta yalla tax rek ñom ñoko def ay bonne volonté ñoko def rek du nguur wax kay way pour moy leer zoom e fa ñew ak ñin ci Karim Wade paré né nañ ko demb nice good fine amul taw sax baye mako dogal té box bobu li nañu maître ma dikke ñang dé da ñew rek dolé ko wacca mo maître ma dikke ci barké dom ja baye ba day sacrifier ay jégué ñaarém rek ma dikke mu jé tay bu jégué bu laal ko wéddi la jël Idrissa wala Macky jot na walam ko wéddi la jël Paul Sambou wala Formation ñoom ñi jot nañ seen walam Samuel Sar Souleymane Déné ci biir ak keneen ak keneen sax té lepp doom ñi dé goma dé Ablaye dana né len ko jakkate bu len ko bis bul ko laal bul ko jégué ay tout ça à mon Karim ko ko laal xam ko ko laal xam ko ko laal ku ne xam les écoles yene ka ñew ak ñin ci Bartlemy Diaz neena tanor je ak Macky Sall dañ ko ragal waye walay dina genn te bu genné rek ñu xamné le deug la kan bart waw neena jafé jafé ñu dund ni yépp Ousmane Tanor je mo nekk ci ginaaw te du keneen bu genné lepp le waw Omar Sarr demb neena Karim tay la gëna taxaw debu wor yeek yoy mënul yëngal Karim ñaan te ci ay fan yi ñew Karim dana wax kañ lay ñew te ñoomi danañu ko wax nan lañ koy gatando ko ñi ngi wajal xana li neex na tapi rouge l'observateur ñew ak ñin ci enquête bi dox li yaq digënté ma diké ak Ablaye Ablaye Wade du dara ndekete lu plan B bi kess mu suñu am problème dañu yag ñom ñaar yag na na la ilaha illallah dara nga rek nak mo mësa dox ci digënté ma diké ak Ablaye de goma de modi dañ fa dañena PDS bu am ambition dalan bu bëgg dara de boy bëgg dara di dé mo fa bëggé tok mom nel yag rek mout rek mout ba mout yacc yassar kasse PDS dal bo fa nekké ni yacc ni yassar ding fa guddu fan
bo fa nekké nak bëgg fa dara tay nga dé kon da bo fa nekké santal wad merci beaucoup bo ci paré li la fa da li la wax pharmacien or nak néna ciowli yépp karim wad moko indi kassé ah waaw pape sama mbour nak japp néna abdoulaye wad dañ koy manipuler hmm ak atami mu am wa nak libreul dal nak la wa dañ ko jël dal diko ping pong hmm nak deng lool enquête yene kay ñew ak ñin ci karim bombu la dé karim may sawat wallahi ku bañ sa loxoy kalaté bu ko laal bu jige bu laal ku ko laal dé ndel la bi mo ñaatalu fipp ci bir pds te ñep kenn du laal karim te ñep dem muy abdoulaye wad loolu la bëgg fatali gaay hmm ciowuma dikki bi dafa leen bëgg fatali leen fi ke fi né dessa ko leen baara ci soxo ngi ne ci ginaaw ah mo nek ci ginaaw ne waaw edd ka bi ku yaru ak yaru dessa musuma gis mak mu xam nga xalé day yaru mak tam day yaru mais mak mu yaro nga ne ci ginaaw colonel baara ci soxo mo nek ne ye di ko toro sar mana toro sar alkalima samba borom jam jam yo ci ganjol ken du yow ba fa toro sar ling fi defa ngi tege mi ngi ah ling fi wax ak ngi tege ling fi defa ngi tege waye plan b b ngi tege ma dikey ngi tok ben direct ci info ñow ak ngi ci digënté abdoulaye wad ak ma dikey kan mo wor morom bi loloy laaj bi loloy laaj wi deugal nax la tin mi responsable la pds neena gis nga budul fi rek di fe kasse rek bu pds amul candidat danañu lamb nak ab candidat bu kiré ma dikey ngi ni ma mu yaru kenn du mom mak mu yaru wara wax ju tey ji mais nak kay wax la ben affaire de demb amna waji ñu jël demb ci journal bi nan la tuddu wax na lu am solo de albert xawma baxna analyste politique la wo neena meruma di kenya baxul ci kenn ci dossier karim wad lam ca xam mo jeli karim wad ci kasso bi yobuko mo ma dikke yobuko kërëm mo ma dikke kër ma dikke jugge fa dugol ko ci avion yobuko qatar lam ca xam ñibi ci wat manam lam ca xam bu waxe aduna tukki yekati na baara do arranger wa qatar bu ma kenn taxaw wax do arranger karim do arranger bayu karim te do arranger nguur gi mbuk lam ca xam la motax ma dikke nopi rek ko wax bu ba wéré ñang balu mi deug rew mi quotidien nañu andando wad ak ma dikke jégegul jeex de jeexagul de dinañ ci dinañ lu leer la wax 24 heures yene ka ñew ak ñin ci walum parrainage bi du pds ak ma dikke mi nga xamni ñewul est-ce que digënté bi nit mën na ko défarat lolay laaj bi mo jara laaj da fi ko question la yene ka ñew ak ñin ci ministre yaya abdul kan def na ci interview bu reuy le quotidien yene kay nañu wa pds 200 000 signatures lañ bëgg 200 000 waaw mom lañ bëggal karim de maire dakarou apr ps ak af guerre bi day am de kon apr ak ps boko oho ku ci nek fimu nek ni kay élection locale di ñew ni bul sonu li si dara bari de jaay la sama gaay bi yebo ngeen wajal monsieur le maire compétition bi dara tar lol moy fi nga dekk moy fi ma dekk moy fi khalifa dekk fu nek rek compétition pour liste ben mo boko yakar du yom ñom kay liñ doon def nit ñi bi yoon dana len dal danañ bari liste de du yom bu de ñin de suñ fe mom li leer ba leer moy amna ay liste yu taxaw ben mo boko yakar te dara xewagul te taxaw na ba pare oho maki mënul ci ñew ñu dara ci te faaw ñu taxaw waaw Babis ka ngi ni candidat la fi ni yof okay Babis mom dañ ko yalla dogal na ni maki de ko de jox ko te ko ñëwé dañ la di jox ko muté te auto ba ngi ñëw man Babis dama ko rona jégué sax te Babis nga xolal ñoko may ni beus de ba paré xolal ñu xolal ni ma jëlé sandi ma ci ginaaw gis nga ni xolal woné wu sax man mi ne ci télé bi Babis xam nga liñ nga sompal bo ñu ci joxoon amul problème boba yene say ñuy gëm sa photo yi di jall non graw amul problème tous bi xaw pap sa lay mujjé ñin def photo diko fi tek légui boba nga ñew taxaw def ko amul wax la graw tous bi lu mu doon ah tous bi kay nak mom señ bi tay mom dafa doy war de ñu xam na ni mom ay agresseur yo xamne dal jël bop papay jambur rek nga ne bop lan bop bay nonu ba ci kanam ok merci rek bop mom bop borom keur ga papis kon bakki ba suba bañ di ray jaab yalla baxna dig deje kon euleug inshallah bo la beugé xam fu bop ba mujju
89.7 Zik FM. Monsieur le maire, vous avez dit que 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 v